leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh ihduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. qina alcadaba wajud kun dafian abada shar alnufusi kada shar alladi hasada ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطينا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فاعل فضلا وتوفيق قول وابسط المدد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ni dafa bokk ci dundin doomu aadama wa xaasatan jullit te ñu ci bëri amaana ñi ci am yoo xamante ni xamuñ yiñ ci war a feeñal ak yiñ ci war a nëbb ak yi laaj pour nga uti li muy firi ak yi nga xamante ni jarul nga koy uti mooy lu jëm ci gént. nit ñaari xaal rek la am ci dundam mooy bu yeewoo ak buy nelaw. bu yeewoo ak buy nelaw ñaar yi rek imma mu ngi nelaw wala dafa yeewu. ñaari xaaj yooyu noonu nag bu ci nekk dafa am njëriñ ci dundam waaye surtout jamono bi nga xam ne dafa nelawee. yàlla wax na ci alquran ne allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha almawt wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. yàlla ne man maay jël ruux doomu aadama bi jamono bi muy nelaw. kon mën nañ wax ne nit buy nelaw ruux bi dafa tàkkalikoo ak moom waaye tàkkalikoo boo xamante ni juz'iyan la duwut kulliyan maanaam duwut ne ruux bi dafa génn ci moom comme ku dee dana yëg dana am shuuriya waaye ànd ak loolu noonu yëpp dafa mel ni ku dee ci yàlla ne képp koo xam ne man maa dogal ci moom dee nag ruux bi du ma ko delloo damay continuer rek mu jaare foofu waaye képp koo xamante ne damaa naayoo dundalaat ko wa yursilul uxra ila ajalin musamma mooy ma delloo ko ruux bi. léegi jamono yooyu noonu nga xam ne ruux bi day déplacé wu mooy day voyager foofu lay demee ci mën nañ ko tuddee aalamul xayaali mooy le monde des rêves maanaam fi nit ki di nekk pour gént. mooy waral nit ki sentir boppam Màkka sentir ko Fass sentir ko feneen ak feneen wala sentir nekk ak diw c'est parce que ruux bi ba mu génnee ci yow dafa dem tasewaat ak yeneen ruux amma xàmmee na leen xam na leen wala xamu leen ala kulli xaal loolu moom mooy gént. léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu doon firil aaya bi yàlla di wax tabaraka wa taala di naan ala inna awliyaa allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina aamanu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaxira la tabdila likalimaati llah dalika huwa alfawzu alazim. yàlla ne jarul ñu ñëw ci aaya bi yëpp suratu yunus la waaye yàlla dafa ne rek ñi nga xamante ne gëm nañ yàlla te ragal nañ yàlla mu ne ñooñu de dañuy am mbégte dañuy am ñu leen di bégal ci àdduna ak ci àllaaxira. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne al bushra fi l xayaati dunya ar ruya saaliha yaani yaraahu l mumin aw yuraa la mu ne mooy gént bu rafet boo xamante ne jullit bi moo ko gisal boppam wala ñu gisal ko mu ne loolu moom mooy mbégte bi ko yàlla di bégalee ci àdduna. léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Tirmidi mu ni ida iqtaraba alzamanu lam takad ruya almumin takdib wa asdaquhum ruyan asdaquhum xadiisa wa ruya almuslimi juz'un min 46 juz'an min annubuwa wa ruya 3 fa ruya alsalihatu bushra min allah wa ruya min tahzini alshayatin wa ruya mimma yuhaddisu biha arrajulu nafsahu fa ida raa ahadukum ma yakrahu falyaqum walyatfil wala yuhaddis bihi nnaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne bu demee ba mujj ak jamono jub si mu ne c'est rare nga gis ku gëm yàlla nañ ci bàyyi xel c'est rare nga gis ku gëm yàlla gént lu mu dul gis maanaam comme que nubuwa amatul yàlla yóndeetul kenn ci ay gaayam mooy walu yàlla yi nga xam ne gëm nañ yàlla ci lay jaaree ay message am mooy waral nga gis nit ki tëdd guddi gis dara ne nañu génne sarax wala nañ def ñaan da nga koy gis ci kilifa yi
parce que jamono boobu loolu rek moom mooy des ginnaaw ilham ci ruya saaliha lay ñëw ak ruya saadiqa. léegi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee loolu ba pare mu ne géntub jullit nag gis nga sànq dafa ne ruyal mu'min mooy ku gëm yàlla. fii nii mu ne na nga xam ne jullit bu gént bu rafet dafa mel ni boo jëloon nubuwa mooy la fekk prophétie ci boppam nekk yonent mu ne boo ko jëloon nga def ko 66 parties mu ne xamal ne gént bu baax dafa mel ni benn partie ci 66 yooyu noonu kon lu kawe la. waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne ki leen gën a dëggu ci géntam mooy koo xamante ne lu mu gént mu gis ko xam leen ne kooku moo leen gën a dëggu ci kàddu mooy mu'min bi mu waxoon. yenent bi nag moo ñuy wax li nga xam ne moom moo tax ñu def vidéo bi mu ne war ruya thalaathun mu ne xam leen ni gént moom ñett la. boo xoolee Cheikh Ibrahim mu ngi koy wax mu ne i'lam yaa waladi anna ruya ala thalathati aqsaamin xamal ne yow sama doom gént moom ñetti façon la. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bi jiitu mooy ar ruya saaliha huwa bushra min allah mu ne wala hiya bushra min allah mu ne xamal ne gént boo xamante ni gént bu baax la bu neex la xamal ne loolu mbégte la bu bàyyee ko ci yàlla kon nit ki saa yu géntee lu neex ci géntam na xam ne lu mbégte la jógee ko ci yàlla. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Danan Institut, une école de formation en ligne qui vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Danan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Danan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjaniabalabbas@gmail.com. Danan Institut, apprendre devient un plaisir. boo demee ci borom xam-xamu gént yi nag dañ lay wax ne am na ci gént yoo xamante ni ci gént bi day ñaaw firi bi rafet am boo xamante ni ci gént bi day rafet firi bi ñaaw am boo xamante ni ci gént bi day ñaaw firi bi ñaaw am boo xam ne ci gént bi day rafet firi bi rafet waaye loolu ñoom ñoo ko dispersé noonu. waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne gént bu rafet te neex boo gis ci sa biir nelaw xamal ne yàlla tabaraka wa taala moo la ko bégalee jamono bi nga xam ne jëlee na sa ruux ci sa nelaw. mu ne beneen bi nag cheytaan moom moo koy duggal mooy bi ngay tiit bi nga xamante ni da ngay tiit ci say nelaw mu ne loolu cheytaane moo koy duggal ci sa ruux maanaam nit ki ba muy nelaw léemuwul li mu war a léemoo mooy jàngul muslaay yi mu war a muslu pour protéger ruuxam ba waral ba yàlla jëlee ruux bi ba muy dellu si ci moom ci la cheytaane amee accès ci moom duggal ci moom lu koy tiital lu mel ni muy gis ay safara wala di gis ne moom mu ngi jógee ko fu metti di daanu wala yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na genre gént yooyu géntëb cheytaane la. mu ne beneen bi nag mooy loo xamante ni moom la ñuy wax adghaasu ahlaam mooy lan mooy loo xamante ni nit ki ba muy tëdd moo ngi xiif comme séeréer moo ngi xiif rek mu tëdd di lekk ay ginaar wala nit koo xamante ni bëgg nga ko lool nga gént gis nekk ak moom wala réew moo bëgg a dem nga gént di fa dem loolu mooy li nga xamante ni yow loolu moom moo fees ci sa bopp bi nga tëdd gént loolu adghaasu ahlaam lañ koy tuddee moom la alquran di wax ne wa maa nahnu bi ta'wiilil ahlaami bi aalimin. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ngi ñuy nettali ci beneen xadis même ci xadis bii nii dafa ne képp kenn ci yéen bu gisee lu ko naqari wala lu ko tiital ci gént mu ne bu mu ko nettali waaye na ëf ci càmmooñam ñetti yoon mu ne na wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim parce que ne woon na la iblis moo ko ciy duggal. am na ci beneen riwaaya dafa jànguloo jullit bi tamit qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas mooy boo géntee lu la tiital boo jugee ci gént bi na nga ëf sa càmmoñ ñetti yoon nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim nga jàng falaqi nga jàng naasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina la si musal. beneen bi mooy boo géntee lu la neex itam bul sonn ci di ko tasaare na nga ko wax ñi nga xam ne dañ laa bëgg rek. moo tax yonent yàlla Yaqub waxoon na Yusuf ne ko yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda mu ne ko yow sama doom bul nettali sa gént bii nii sa mbokk yi bu boobaa dinañ la pexeel xoolal ñii ñoo bokk benn baay waaye te ay jullit lañ ay yenent lañ sax daanaka waaye mu ne ko bul nettali sa gént bii nii
ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam wax na ne na ngeen fajee seeni aajo yi ci nëbb ko maanaam ay làmmiñ ak ay bët bu yàggee di tegu ci dara rek loolu réussite da koy jafe. kon nit ki bu géntee lu ko neex lu mu am envie mu am bu ko naree wax itam na ko wax soppeem wala amaana fekk daf koy wax juste pour mu am lan lay firi pour mu xam dëggantaan lan lay firi ndax ruya boobu noonu benn malaaka la maanaam ruya saaliha gisin bu rafet li mu wax ne mbégte la bàyyeekoo ci yàlla dafa am malaaka boo xamante ni yàlla daf koy may muy xool ci lawhul mahfuz foofu lay gis xam ne diw doomi diw nangam dana ko dali bu ñëwee mu jox la ko ci misaal moom du la jox mbir mi ba mu leer mais dala koy jox ci misaal nga gis par exemple mu ñëw jox la nga am doom ñu ne la gént doom lan lay firi ñu wax la firi bi nga gént ne yaa ngi sentir ne am nga ay laaf di naaw nga ni gént laaf di naaw am ay laaf di naaw lan lay firi nga gént ne sa bopp bi jaaw na nga gént ne sa bëñ yaa ngi wadd yooyu noonu yëpp ay misaal la yum lay jox ragat lu wut bokkut ak yi nga xam ne daf lay tiital ci biir gént bi waaye yooyu noonu ay misaal la yu la malaaka bi di jox pour nga comprendre ci dara liy ñëwi moo tax ne nit ki bu géntee dara firilu ko ñu ne ko nangam la du wut ne ki lay firil dafa xam xaybu dafa xam li nëbbu ci mbir yàlla bi déedéet dafa xam-xamu taabir mooy xam na cax yi nga xamante ni moom la malaaka yi di cax jaami bu boobaa ñu ñëw firil la ko kon pour ñu canaliser li ñu bëgg a wax rek mooy que ne nit ki bu fekkee ne da ngaa gént dafa am ñetti façon wu gént bi nga xamante ni gént bu baax la bu neex la boobu mu ngi bàyyeekoo ci yàlla tabaraka wa taala gént bi nga xamante ni gént bu tiitlu la bu ragallu la mooy li français yi di wax cauchemar xamal ne loolu mu ngi jógee ko ci cheytaan ak gént bi nga xamante ni amul dara lu muy firi li nga doon xalaat rek loolu nga gént léegi nag gént bi nga xamante ni bu baax la bàyyeekoo ci yàlla boo ko naree nettali itam laa wax na doon ñaari objectif benn mooy nga xam bu fekkee leerul lan lay firi beneen bi mooy nga wax ko koo xamante ni sa soppe la wóor na la ne sa soppe la bi nga xamante ni nag baaxut bu ko waxtaanee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul ko waxtaanee boo jógee na nga ëff sa càmmoñ sa main gauche na nga ko ëff 3 fois naka noonu tamit nga wax a'udhu billahi minash shaitani rajim nga jàng qul a'udhu bi rabbil falaq nga jàng tamit qul a'udhu bi rabbin nas yàlla dana la musal ci musiba bi nga xamante ni da nga kaa gént donc lii moom moo nekkoon vidéo bu ndaw bu ñuy def ci lu jëm gént ndax ñi ñuy interpellé ci yooyu dafa bëri torop waaye ala kulli lii mooy li nga xamante ni moom la sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yàlla ñu yàlla sàmm may ñu xam suñu diine may ñu tamit détails yi nga xamante ne dafa am njëriñ ci suñu diine ñu xam ko ba mën kaa jëriñoo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiin ila hiin in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh